dan ni waxuma seigne touba waye man fallu mi ba seigne fall loy wax te bo wax ji bari na seigne fall ni man mi man na ci yoonu seigne touba juroom yo xamni gor guy tak do ma ci dimbali ñu ne ko makk juroom yan mak ñepp gi tok ba wa man mi di wax ak yeen sa wajuru gor nga tok seigne fall li ci ñeek moy ma am mu am kenn do ko ma te am bu mu am do am kenn do ko ma taxam fallu rek abban mune ak lu nek touba lu fi dugg bo tax nañ gorgol salal def ci seigne fallu ne lu dugg touba donte da nga faat ni sul la fi te bokko touba seigne fallu ne lu fi gudde dina ko rokkal mu genn touba du fanan touba mukk mag ni tek rek mune ak ban dina ko lu deglu makke mune ak lu wara ñew touba te gudde ma mu naaje lu mu sori sori donte mag ci arab ya ma ci nasran ya dina ko lonk xalam mu dan touba bu soba yalla kon rokk bek lonk man fallu mako yor ñu ko ak ban mu ne ak dekkal ko faatu to duma taggu yalla mi ko ray ak jafé ñu ko ak ban mu ne ak yobbu nit aljana ku musta jaamu yalla ak jafé fal waxe lol nak mom seigne fallu amna misal mu fa xew man sama wayju metelima nima dafa am ku ko ñewul nuyu dal di jojoy met seigne fallu ko loy joy fi kenn dafa joy dañ fa ay rango ah loy joy mu ne ko mbakk limay joy dama bayiko kadior dem waat ni tay jire xir siar ci la sama ñaare soxna yo fa bayyi kenn ko jox ma ci fcr ñet témèr ma tak ci man sama ñettel mu juroom ñent témèr ma tak ko ci musuwar bu xonk yëkk sama ron nga gënaay roof ko fa gëna nokku suma xéssi indi ko jox la ko mu siar bi ma fatte ko kadior siar ma la ñew siar ci fatte ko fa ñu la loxé kesse mbacké moma nakari moma motax ma joy seigne fallu ko lo do nga joy mu ne ko am mbacké seigne fallu jël loxom mu tedd ba ñu ñëw ci ginaaw lonk mu soor ba ci kadior nako wax lu musuwar bi bam ko ne ndax dug rek waji ko fulli ko mbacké bi mu ne ko lonk bi rek dé lonk bi rek man fallu dé fu dara nekk te wara ñew rek do fa nan dé lu mu guddi ma lonk ëñu touba fofu nak Serigne Fallu Mbacké mu bax mi detaay ba mu tok amna ci ño xamni kilifa la koka nak xol bi am ci jenn lañ wax dum wedd ci waxi Serigne Fallu ji te Serigne Fallu batini ma yegg ni mbolo lepp gëm nañ la xam ñoy amna ci ñom kenn ko xamni xelmi da yar yar ci wax ji Serigne Fallu dal ni sa ci wor bi ndax auto bi amna ndox mu ne ko waw Cheikh Mbacké ja jëf ziar nañu bax dara jëf jazakallahu khairan Seigne Fall dal di bëgg wala lepp ndagam wala na fi lonk bi dal di bëgg dékkal tam ko faatu dal di sefer bi auto ndam ndox mu ne ko am mu ne ko taala auto bi Cheikh Issa jël borom ñu nek la gan borom to gërem Cheikh Issa nena yu dal di dugg ci auto yi wuti ko Cheikh Issa jël auto bi daw ba mu yaak auto bi def li ci wax sofé di tak da nga jëme deul tikal ndax ñu yeggalé ko ndax bu fekké deul ñu du fi xaj ta waxtu la naka jeexna xoluma ko xam dal dess bari wul té liñ sembu ci sëriñ bi dayna war do fi xaj da lu koy jema teunk ndax ñu man ko jarëño najam murid nak may fal tax najam dof la le kenn say mën ta ñak waye bu dof say nak dof fi ndeyu te ñu jall ñun ndax ku wër neewu fi ñepp dof ki daal nit ñeñ naka daanu no bayyi xel lu baaxa baax sëriñ tayru ay nit ay dof rek la yor waye nak ndof yépp fenn la jëm moy khadim mustafa rek bo nu bëgge nak ci leen xamni murid ko am bop la sëriñ bamba kërën gëm auto bi da ba ma ñak auto bi tak di sofé Seigne Fall ni ko muy def ni baba Seigne Fall yaram ci tang na hal japp na sefer bi ni ko mbacke da am jikko ni woy fefe len mu def ko mu ko bu ko defate bayiko nu jall auto bi dam ñak auto bi takkat Seigne Fall neena sefer bi ni ko man mbacke auto bi tak ñewuma ko dawal Seigne Fall wacc auto bi jakar la auto bi wax auto bi lam waxon fas wani auto bi ya ñak talibé ni ko joxagn ni ko yow fañ la liggey ak say moram bayi fa ñep ay lu suugay liggey borom barak bi amel lo xiji jikko ba ngay tak ne la kamaj auto bi ni kamaj fay mu jël loxo ba gatch ko sefer bi ni ko machine bu am rasul lañ gogu ñox rasul mu ne wa mu ne ko machine bu ko am lama ko wax mu dekk ko ngir sayyidina muhammad ñol makkay man may rasul lay duggu ci auto bi ñu wuti ke cheikh isa jenn ndeke bekk na cheikh isa dom ji waccu liggey bañu sang ko bañ koy bëgg julle ñew dekk ni ko serigne fallu makke ngi ñew cheikh isa ni serigne fallu do machine mam bañu ne ko waaw ñu yaakar ni day wax ni nañ bayiko ba mu ñew julle ko ndax moy dom bi serigne touba cheikh isa defut nonu Cheikh Issa ni kon ndegam dom Seigne Bamba nga ñew nañ jël neew bi tej ko ci neek te ngeen selam rangoñ yi bayyi joy yikati ma xeshri Seigne Touba gis bok may bu xadimat ak mimbiya ak kalimatu la ilaha illallah ñu gënal Seigne Fallu Mbacké ko xamne kenn da fe faatu ki faatu may bayam ki ñew Seigne Bamba ku jur dom Seigne Touba gën sama dom Cheikh Issa jenn ni jël neew bi tej ci neek yikati xasside yi rek mu dembo Seigne Fallu Mbacké yik suñu Cheikh Issa ruuf Seigne Fallu Mbacké fat nañu ki de ngi Seigne Fallu Mbacké duggal ci neeg nganalegi dox ci de dengo la ilaha illallah ba des bar job ba ñu di Cheikh Issa jenn ko Mbacké añ ñiko jenn añ nopi na Cheikh Issa daal di ñu Seigne Fallu Mbacké sukk ñaay beuti bu mi teggel ne ko Mbacké bi ngi ñew
da fekk sama dom genna du ban sanko sanko bama ñu ko bëgg julé ñun ma yaangi ñew ma bañ lu xaja mal ngan gi motax ma denc lu ko ci neek waye am miwa nga fi ya ko yegul makka da bëgg nak añ yi bëgg noppi su noppé ba do nga xewul ko ba nepp ñu andi neew bi nga julël mako ñu tabal ko aduna ndax ko julé mu taxé señ bambay sa bay dal di joy cheikh isa jenn bi sa señ fall nak da yara ma daw señ fall niko isa jenn mu ni makke mu ni ko man fall o bu sumi rusna gi la ganasi sa dom genn adumaay bayro gi muy jall isa jenn mu ni makke mu ni ko añ bi bëgg nopp makko ko faatu ñokay bok añ bu sobe yalla isa jenn mu ni makke mu ni ko jël le kaas def ci ndox dox mako ma dekkal ko ci barke borom rab bi nga xamni may khadim rasul mam cheikh isa jenn jog del kaas def ci ndox dox ko señ fall te kaas bi ab dir tifla ci lor diko demal ci niw ba xottal cangay li xottal cangay li bax ba nga tim xarkanam bi nga jël kaas bi tek ko ci tuñ ye bes tuñ ye ba bañu feñ nga sot ci ndox mi te niw bi lu wax nga deglu ko mam cheikh isa jël li beur and ak mbolo dem ba ci tim tim dom gi tedd joju mbeggon ndaysan xott cangay li ba tim xarkanam bi bes tuñ ye bañu feñ cheikh isa jël ni jël kaas ba suk neeri ba tumi tedd yi tek ko ci tuñ ma sot ndox mi kaas ba xajul niw bi dekk ni beur fil kaas bi jere yef señ fallu mbacke jere yef señ fallu mbacke mo yett yoon cheikh isa jël li jël ay yiri sol lako andiko seigne fall niko mbacke ki faatu won nga ni seigne fall di loxo ba gatch ko niko da nga fi yag lol di nga tok ba sa bay isa jenn genn ad ngay khalifa mu sobe yalla te yi muy khalifa seigne isa jenn borom ñaan la gam muy dama deg fi nek ñenn di seigne abdou latif jenn bo demé xol ba ba fu seigne fall mbacke tegon loxam ba legi dalel amul kawar neena man seigne fall sama yalla ndax ki contrat ma seigne ton ak yalla jeexon na ba yalla rayon ma seigne fall mo ndi wat jamono kon seigne fall mbacke lim fi def bari na tok na kërëm ba mu yag ñoo ndi ben new portugais mu seigne fall niko mbacke new bi day portugais la dub julit waye da waxon ci ay kayitam ni suma faato lañ ma yobbu Touba de suwa Touba nangoo nañ ma sul Touba suwa Touba nangul ngeen yeb ma fa Touba yam ngeen sanni ma fa ndax ma jige Touba ndax dama bëgg Touba wa Touba dal na ko nak mbacke mi ngi ci auto bi de ci 404 mari portugais la seigne fall ni brik dug ci bir neegam mel ni ko fa tuju lu yag ab di seigne fall guen ko ñaxam tan ana ñu andi won neew bi ñu ne ko ñogi ni mbacke mu ne yobbu leen def ko ci abru ya mu dem aljana kala mena ko cheikh def na ko bay fa defal gogu dem dal bi ngay koy garé la wo cheikh rafal wax ko ko ba cheikh rafal dina rogo tarbi ko daf ko baye fal da dem aljana ngeen xamni li gëna jafé ci aduna moy dekkal ko faatu yëmbu taggo yalla way yëbbu dina aljana yi te musta jaamu yalla jafé na waye da lay baye xel ñi ñu yor ñun ñan lañu loolu toot la ci serigne fallu mbacke lu ndaw la serigne fallu wax ni amna bis bo xamni dañu andi ben way dafa ñew nuyu dal di joy niko yassine fallu mu niko waw waye niko amna ren timiri at ñu manki ñaar musuma def lu neex yalla fatlikou mako mu niko ngane musuma mu niko musuma jaamu yalla ren la am timiri at yu manki ñaar dal niko tek ci yit mom julit faf dekk may senegal ma nga baye ko ud walta walta yalla waye dama dem ba tij sa bop ni de ñew na sawara la jëm ma degg ñi serigne fallu mbacke doomi serigne touba ca touba ku mu ñaanal yalla yeureum la ma wacc sama jabar jaay sama keur dil lima yor diko passé di laté feuy Sénégal ba duggu Sénégal di laté feuy Touba ba duggu Touba di laté anakuy Seigne Fallu ba gëssat déguma ndok suma déwonté dem sawara bax na dagam gis na la Seigne Fallu tacc ko diko aljana sax kenn ma xol dem sawara xaar ma ci mbar momu ala di fallu mbacke ibi tass yaakar doxo ti zakir ala di fallu mbacke ibi tass yaakar dëgg ko kala plaak na lay diyal Serigne Fallu xamni la ana Mohamed Al Mokhtar malaka way yo xeexuna al fadl ya mom ya fi may nak la lawla ka Cheikh Fallu Mbacke xewari wal wal buñ wal wala te ngeen way xeexuna al fadl fadlun asimun sharifun tarifun fashil len mbacke ngi so dela ay ki moy ñut moy wasila la dem na xewari dalan dotu jeexal badan ko sepp Cheikh Fallu Mbacke jogol taxaw magga Serigne Fallu Mbacke bayo laaj bara yor del na xewali bawan bo tu jaxam badan ko sepp Cheikh Fallu Mbacke xewal wer la kuko yalla man lo rek ñew jox ko di Serigne Fallu jarnako kuko yalla man lo rek ñew jox bay lam fandi Serigne Fallu jarnako dina jox bay lam kuko yalla man lo rek ñew jox ko di Serigne Fallu jarnako dina jox bay lam jerejeuf Cheikh Mbacke jerejeuf jerejeuf nekhna de jerejeuf jerejeuf Cheikh Mbacke jerejeuf ja jerejeuf ja waaw ndanko waaw ñoo leen jarnako de ñoo leen di jullu Muhammadu Rasulullah ñoo leen jarnako
dolen mu continue ba la do waxtan ba ca kanam dolen far nako dolen gi djibbi muhammad rasulullah dolen waaw allah allah lay ko dal kel ko nek nga to fa togon amna ay ay nit la jwal adi kel ko nagn la fet fa tok waaw de la jwal adi waaw waaw kel ko nek nga to fa togon waaw jeregen jeuf waaw nu del kon liñ ci ba la ci suñ ci waxtu may jeregen cheikh mbake dia waaw ma don yegale lolou ni serigne fallou bimu waxe waji niko negma ci mbar mi ken duma xol li dem sawara mo dox ci mbar mi diko nek takusan la fa wacc di xaar serigne fallou fa yow dem mu faatu ci mbar ba ci fajar ñoo ni serigne fallou ki fi ñewon dem day faat na ci mbar mi serigne fallou defal lene ko taxar ndigal ñu sang sang yobbu xabur yi ñew di xaar serigne fallou mbacke serigne fallou dal di leen dox tout ma xol baram barak bi dañ dox ci ma digeentek juma ci ñu may ko mu jël plan bi tok jakkal juma ci ba ñak tok yaram mi limu solon toy xit mom serigne fallou nek bayyi na fi bindé fi dem aljina ubi bunti waji dem sawara tej ay buddi sawaram ñewat aduna xamuñ fu dem nek moko taxa ñak bam yag bu ni sum rek abdir mu soga jël loxam duma ci jiwam gemme ma soir fomp ñak wi dox ko ke waj lay joram ne ko dem leen ci niw ba ngeen yew musa bi ci bab ba ngeen denc ni bu fekkat ma fi ñu dem jël musa ba yew ci bab niw ba denc ko ñu fekkar fa serigne fallou ne ko mbacke def nañ ko serigne fallou waaw kay nono bax dal ni ram nako xet ak musa war gogu la bëgg ñaari malaika ñew ci bamé dajji fakka ku ñu fakka malaika mi soxal ba xamul kenn malaika mi soxal ba kenn xamuko bu ñu ñew ci bamé bëgg laaj waajo je dara xet ak musuwar ga xeñ len ñu xamni ci man fallu bayiko ñu tabal ko aduna ko dara xet gog mo nek markam aduna mu lay ci xam dañ may kenn man fallu dal ni aka jafé wax ko mu yekki ñu ne ko mbacke yow rek ko man mu ni serigne toa donc ko am motax man rek mako man ndax moko am momako jox lu ngeen fokk sama digënté yalla ñu ne ko xana jibo borom ku fa yakoon lool mbacke mu ni deet jibewun rek jëm ci man may ku fa yakoon man fallu yalla mu def ko lool mo waral kerek ba muy dem makka adlek serigne mbacke bu so borom xam xam bu reuy ba tan nan dañuy warante seen yoon wi ak mam sante mbacke borom dalu salam ak gawan borom dalu ma ngeureum dañu dem bay bëgg yek ci avion bi rek serigne mbacke bu so wax wax ju doy war day tanglu serigne fallou mbacke niko balay ci bari mam maram ku joge ci mak dem ci mak tay mak da am lo wara yor ba ñew serigne fallou ko non fi ko ma deg mu ne ko ki ñu yënd serigne modou moustapha mbacke taw serigne bamba dugone mu ne ko aw de mu ne ko fa lu jëm kene jëm di sayyidina mohammed dugone ñun ñi dem gore neewu ci kon nak kenn ku ne am looté ba dem ba ñew motax serigne toy yurti ko na de yuru saxi dom xam nga li tax nga xam yurti dom da am bi cheikh modou leen bara mak doyi borom touba serigne bara da am bi serigne bara ni cheikh rafal mu ne ko mbacke mu ne ko man modou leen bara mbacke mi do bëgg wax ak yow mu ne ko lu mu doon serigne bara diko kere ma gënni adina man bara bëggen defé ni neew la bu ngeen mëna yobbi ci dina xey touba di xibru ya su ngeen ne sarax ci bir xibru yi man mbaram bu len jumuk ba dencé man day jor na ngeen ma dencé chamoy ndax ma dimbali seigne bamba ñu ne ko nokoy dimbalé mu ne xana bu ngeen ma dencé chamoy sama loxol nda jor fiix man mbaram ne bu dug ak ma xalab ko ak nda jor mu dem aljana kenn lu tak bu sobe yalla man ma den mbaram mbacke doomi seigne bamba soxna minte lo assurance bobu wa ke seigne touba ko am kenn namuko khadim rasul assurance am ci yalla yegg na ba ci ni bam ne jak suñu borom niko ya malikul mulk ni da mel suñu borom bu don kusuru da juk tok niko yagi bëgg wax ak man nak ndax turu yim ko woyé ya malikul mulk muy tek niko luy bëgg wax mu niko ya ban jalla an khawadin bin ko yok yalla niko fofu sax lo wax ma jox lako far mu niko ay way ilham jami al wara yermal bindé fi ngir yalla Serigne Touba mo goré yéremal bindé fi yalla ne ko gogu ñaan damay taxaw tout ndax suma yéremé ñepp sa wara gënt mu ne ko may sama ñaan do ko delo gënaaw faaw nga nang ko mu ne ko nima la koy neexale moy malaika yi kontrol ci bammel xol bu ñu xar xol ko fekk ci bëgg xati mu yu bajjana yaqulu li jinani man ahabba man lam yiboni li neeri kamba
Serigne Fallou Mbacké néna mu né waw kon nak Mbacké Bousso sét lén kenn ku né ci yeen lu muy téy Serigne Mbacké Bousso diko ndaga Mbacké lañ dem Cheikh Moustapha man Mbacké Bousso téy na xam xam bañ dem ba ñew lu Khalima yout ma ci sut xam xam dañ bayyi fenn bu sobe yalla mu né Cheikh Cheikh mu né Gassi di Mokhtar bam do sam nako yow nak mu né ko man mayo dërëm ak ngeerëm man ngeena sol mbubu yamul pos bañ dem bu ñu lu way waxale ma lam fay man la yalla jox dërëm ak ngeerëm Khadim momako dimbulé ñu Serigne Fallou yow nak mu né man ma téro yi kon kenn wop kenn faatu bañ dem mu ñew ma mu xëc ci Kaaba ñu taaw soga dem ñu dugg avion wacc Makka tal mukarrama kenn ko la garanti won Serigne Fallou ñu ci Makka buru Makka ni yeggati ñu nak ci wuti borom tuwa ñu doon ko Serigne Fallou Makka mu né balañ ko gëm na kay ñu ñew mu ngi dafa am fukki bunt ak ñaar yu fi tuju won ku ñu ko mëna wo ubil te yoro ciabi ñu xamni yaay Khadim nak bunti tuju la ciabi neew fi bëgg ñu ko dajji Serigne Fallou bot loxo ya and ak mam Sampa Serigne Mbacké Bousso ñew ba naari liko bunti yaangi ni Serigne Fallou jël loxom bu tedd ba xol ko xol Serigne Mbacké Bousso xol Cheikh Anta laal ben kaara kadri fet taxando naaw Serigne Fallou nakamu ñu ko Mbacké ya nga soga am problème nak de moy li problème bi ñu ko am nañ fi nak fukki serif ak ñaar yo xamne ñinga faatu won jabal sidina muhammad xamuñu fofu ak xamuñu nek da lay ko bëgg xamé ligui yakko nan dem ci armée nga won fukki serif ñaar yo ana seeni xabru Serigne Fallou and ak ñom nari pu sant Serigne Fallou Mbacké nak ci batine bobu bam né sarax ci xabru yi Serigne Fallou Mbacké na bobu ma nga laxaso kun gi ma yalla jox di Serigne Mbambe kesse mu sotti modou Moussa Mbacké sama gni sama ginaaw to xamuñ ko néna bobu daral na wa dip kuma lamb yalla mo joxuma mu duggu ci xabru ñom Serigne Fallou da nit mi ki de baba ngi tank yaangi dal ko jigi jall nit ki baba ngi tank yaangi jigi ko jall ñett yoon lako def ni li lamb lamé xaramo leen li ko gëna gaaw serif yépp taxaw Serigne Fallou suuf gi suuf ak tangor wax bam fa gëne ala ko tudd fi suuf yëngutu jëm ni mëna diw doomi diw ak diw mu ne kan nga faatu mu ne ko waxtu sangam mu ne ko taxel na la ci barke borom barak bi dal ko jigi jall yegg ci kene fugu ni ala ko tudd fi suuf yëngutu jëm ni mëna diw doomi diw ak diw kan nga faatu mu ne ko waxtu sangam mu ne ko taxel na la ci barke borom tuba dal ko jigi jall diko def rek ne san bam mat ni ne ko doyna mu ne mëna ko dëkk de ko fugu nga yëngu suma la wo nga wuy may borom tuba ñu ne ko yow nak def na de mu ne lu def ñu ne ko dan lay jaay du ro ñibi Senegal ñu tejj lu fi ci Kaaba gi ba ajj gi jall ñu ray la fi sulu de la siaré maam cheikh anta mbacké té nab di non na jaay la dégg ñu ni waaw mo ni milliards yu ngeen wéñ fay ma ci fallu ma lañ fukk mak ñaar yox leen ci bu fallu xaliss diko bayyi lu mu yoti ñott dama ko may borom dërëm ngërëm ñu ne kon dama yeen ci xam xam suñu mbacké suñu xam xam ma ci sut bu leen neex ngeen jël kaggu yépp lak ko ba mu doom ngeen est ko mo naaw ma bindal lepp dama la kenn ben ay dama laaj masala man mbacké bi ñu xamni mo sut gañ ñu ni ko ñoxex ak yeen Serigne Fallou nak gañu gessu ko ni ko am Mbacké Serigne Mbacké bu son ni ko ma garanti won xam xam ki garanti won xaliss bi ya garanti won roy ñi ngi bëgg xex ak ñun lo ci xam Serigne Fallou la leen teewon ñom mako tujj la leen leer maay ko won da ngeen bayyi tujj ma ci kaabu gi te ngeen di motta ba ji dara ngeen ding ma fa Serigne Fallou Mbacké kenn borom tuba Serigne Fallou ñu ngi duggal ci kaabu gi tujj ro ci ciabi ki la ubbil kaaba te yurul ciabi nga tejj ko ak ciabi dem dum xel ñu tejj ko nak dem Serigne Mbacké bu su dugg auto ak Mame Cheikh Anta Mbacké duggé Makka jëm ci da ba yeggé ci da dugg sal tante bi ñu wara xaar Serigne Fallou fekk Serigne Fallou mu tok Serigne Mbacké bu su yuxu ne ko fo jaar mu ne ko ci awukaay bi yingal bab bay loxo ba ci ko diko ci awukaay bi rek de waaw awukaay bi da ñu koy Mbacké bu su awukaay bi rek kuma ne xaw mo tax Cheikh Abdoulaye Mbacké misal nako Cheikh Abdoulaye Mbacké ne Ibrahima la dum ar sahar la do wacc sa Ibrahima man su bako wacce musiba am waye Serigne Fallou kat ñu na mu ne avion la fu ko neexaw fu mu jaar yalla badil mo djubok suñu borom ci lolu lo tax Cheikh Modou Moussa Mbacké taw Serigne Touba bo wara genn adina wara ñibbi nga xam ñom Serigne Badiane woor na leen dafa ñe waxtan Serigne Fallou Mbacké ne ko Serigne Fallou mu ni Mbacké Serigne Fallou mu ni Mbacké mo yett yoon moy ko Modou Moussa Mbacké mi ma yor khilaf ak Sayyidina Muhammad te sama ñibbi adina xeng na ma te djubay Serigne Bamba ji war na yegg ñent so roy nopi na waye war na dess benen ak yeggal ko ba mat ba diko tejj ko tejj ba diko julle te jamono ji jafena baba ramuy metina raflay metina baba jamono ben mu bay am ci keur kilifa ko yofal bu dewe bu ñew ku ko bëgg so da koy abbu rakal lañu jamb di ko lek ak lor so belek dox nek gumus bi kenn ku nek amo lo lek amo lo nan waxu bak di liggey juma mu ne ko dimbali dongay yi ba bari ko gette ba xawal se tuti ba bari ko gette juroom fukki dërëm la jël ma juroom fukki dërëm ak juroom jëm juroom ben fuk mu ne ko da ngay dimbali dox ba bari ko gette jar témeri dërëm bok ndax juma ji mëna yegg da nga ñalaleen rambu juk fi digënte bobu Serigne Fallou ne ko tang ni ko Modou Moussa mu ne ko Mbacké mu ne ko bindal Fallou suuf ma wax ak yow bindal Fallou mu bind fa laat lamar buy Fallou mu ne ko sétt nu mu tollu mu ne ko fa juroom ñett fukk la Mbacké mu ne ko laat ñaat mu ne ko juroom ñeen fukk mu ne ko ñaata mu ne ko timé juroom ñaar fukk mu ne ko laam ñaat mu ne ko laam fan wër mu ne ko nu mu tollu mu ne ko
ñaay témèr la lépp di mëne ko fallu ñaat témèr la mëne ko amune ko bari go ñaat témèr Seigne Modou Moussa ñi tek ne ko Mbacké sanxé la ngi bëgg dal nak dé Abdi rek mbolo ñew di siar Seigne Fallu siar ba Seigne Fallu ñaanal leen bañu dem Seigne Modou Moussa Seigne Fallu wa gess ni ko Modou Moussa bu ne Mbacké mëne ko ñoon siar légui xam nga mëne ko xawma leen de balay sa mëne ko duñu aw nit kat yi nga jambar ci wowo légui ñoma siar ma ñaan leen dem dootu ñu fi ñew daniko Modou Moussa mu ne Mbacké mëne ko ñi siar ci légui moy ram dem na raflé rakal dem na lof dem na mok dem na gubus dem na légui pass ak passé dara sepp jiw mut bañ ko 1000 Fallu Touba mune ko ndok Mbacké mune ko ram ak rakal lossok balé bokk gumus lepp dem na bari ko ñay timir fallo ko la futuba mo dum sa mune Mbacké mune ko dak rek dak rek dak nak kef lak del muy 24 ans Serigne Fallu Mbacké wax ak ñom ci lo wax ak mom ci lolu mune ko dak rek dak nak kef lak del muy 24 ans Serigne Fallu Mbacké wax ak ñom ci lo wax ak mom ci lolu xalam dal mu tambali liggéey soro bi dem ba soro bi xaj iblis soppaliku jinn dama dama soppé nga dé sol mbum mu ñul tak ndigal de tak neen ñu di liggéey ci may Serigne Touba ñu dafa bëgg nak Serigne Fallu Mbacké nim nak bëggo nak Serigne Touba di liggéey ba mu yagg ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké fa xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne Fallu Mbacké xol yi bi xamé ko ñu dem ba Serigne
tay joxe suñu ñak ngir sëriñ bi tay ormal dekk bi sallu jop tay wa dugg fu neex sëriñ bi tay joxe addiya ngir jëmmi sëriñ bi lepp lu ngeen di joxe na sëriñ bi tax bu sëriñ bi nekkul balen ko sëriñ Touba ne fek murita nga joxe addiya na xalam dal ñu ne ko luko def mu ne addiya rek mo sañ ku dugg ci bammel ni sul ko ni wëñ won la ginaaw malaika yi naar yi ñew jël jëmele sawara addiya jo ma sa joxe ni ñokket jog mom addiya soppali ku jëm dox ñaari jego japp sabbat wo mat jëmele aljanta yalla duko faj lolu addiya rek moko man ko leen joxe addiya ngir jëmmi serigne touba khadim rasul neena fatliku leen bis pench fatliku leen ñeegum sirat fatliku leen aljuma jumu juji borom touba ne bisub aljuma di sayyidul ayami julit buy dox bu ne nang ko bayyi xel serigne touba ne nit ku nek bayil xel ni bes da nga ma sa ñew nga dox tuti malaka fon sa bobbi ray sa rogi mu ñor mu roof nak liw ngay tegg ni da nga siburu yalla ni la siburu so su ngay wax ana foy mu jeng mom ñu yeb hopital di faj suñu borom ni jërul faj da ndax garab galay faj lay rek ndik ray mu de man tabaaraku ta'ala wax de ñew na khadim rasul neena ak jara bayyi xel nena nga ne sukuratas ne di xar xal rek say bokku tim la munu ci wadal lu lu joy suñu doxé ndox mu delusi buna joxé bu ruy mu delusi lool la jox mu ñëwaat serigne touba ñaka jara bayyi xel moy bis bobu nga xamné nga lacc so bëggé juk tanki lank so gor gor lo bañ yëkkité niggili bañ ndox mi lañu jox du mëna jall ci put gi bëggé tambalé lëndëm xam xam ba dal di riir noppay hu dégg dara suñu borom ne limala joxal nga ko ci dina ko poukere wo ba yekke sa mbag yaakaani yaagal nit ni man yalla mayumalako dama la ko den kon ma ngi nangu sama denkan sama radnahu asfala safilin suñu borom na deñu wa tay de ana tabakh ya ana etage ya ana keur ya ana auto ya compte banque ya ana soxna ya njabot ga ana yoonu italie ak allemagne ngani xawma tuba ci data yalla ne nangu na lepp ngir bama la bindé man yalla dag mala bindon ngir nga jaw ma tay ji mo taxone lo bari le alal bamu dox digënté ak yalla xamal ni amna ko lako pulé